jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci MKTV di télévision bu jumaa ju mag ji ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaax di leen ko baal di am mbégte ànd ak yéen fii ci jumaa ju mag ji ci tegu xeer wi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote tegu xeer woo xam ne mën naa mandargaal lu bëree bëri ndax dafa mel ne ndigalul jumaa ji Serigne Touba mi ngi ko joxe woon 1926 ñu dem ba 2026 di téeméeri at Cheikh Mamadou Mountakha woote waat tegu xeer woo xamante ne bii moom lu sori ak tegu xeer wu njëkk wa waaye moom mandargaalaat itam téeméeri at bi sëñ Touba tuddee Touba ak léegi ndax 1927 la sëñ Touba tuddoon Touba loolu day mel ne ren ak déwén rek lay doon tey jii njabootu Cheikh Massamba mi nga xamante ne bii bi sëñ Touba di joxe ndigal lu njëkk la fa la ko fekkoon bi muy joxe ndigal lu mujj li itam sëriñ Mamour a ngi nii toog teewal ko fi ngeen ànd ak moom yan kaddu ngeen di yëkkati ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko. bismillahi rahmaani rahim mboolem fa adduna nekk ak ku ñuy déglu wala ay ñuy seetaan ci turu sëriñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Massamba ànd ak njabootam gépp ñëw ci ni nga ko wax sëñ Fallou ci liggéey bi nga xam ne sëñ Mamadou Mountakha moo ko yëkkatiwaat fekkoon waajuram yi yëkkati woon ko ci ndigalu seen maam ju baax ja muy Cheikh ne Ahmadul Khadim loolu nag moo fi dajale taalibe yëpp li nga waxee loolu da asaar ndax liggéey bu njëkk ba Cheikh Massamba nga ca woon ne woon ca bopp ba ànd ak Cheikh Modou Farid ci carrière ba waaye noonu la àndee woon ak ñi nga xam ne ñooy liggéey bi nekk fii ci jumaa ji sëñ Mamour ñëw na nag ci ànd ak njabootam Cheikh Massamba gépp kenn desut di ndokkeel bu baax Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bi nga xam ne door na ko di ko ñaanal yàlla na ko àggale mu àgg coleet mel na mu ko bëggee te ñun ñëpp ñu fekkee sëñ Mamour wax na nag bu mu ndokkeele sëñ ba noppi nag mi ngi koy dollee njukkal te de ko sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne yëkkatiwaat na ko nga xam ne ku fekkul woon liggéey bu njëkk baat bii xëy na du la raw loolu tawfeex la waaye nag mi ngi jaral ak cant itam bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji muy kuréel bi nga xam ne ñooy taxaw liggéeyu jumaa ji su ñuy def sañu affaire Bousso muy Daarul Muxaddamatul Xidma ñoo organisé lii ci ndigalu sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal di soññ nag boppam di soññ mboolem taalibe yi liggéey boo xam ne jóg na liggéey bu rëy la nag waaye lu mu rëy pas-pas murid yi ak seen koom moo ko ëpp kon mi ngi soññ boppam di soññ taalibe yi yëpp lu waay am na nga ko ci andi ndax ne ko sëriñ bi waxe woon ñaar fukk juróom-ñett yoo xam ne mooy sa njot ci safara kon liggéey bi moom itam bu jógee lu ci waay def mën nga am teyaaba ju toll noona kon loolu moo doon kàddu yi nga xam ne sëñ waxoon nañu jottali ko ci turam delloo ñu ko Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla mu gudd fan te wér lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci fii ci jumaa ji ci MKTV ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci noonu ñu ko waxee woon ginnaaw délégation Serigne Massamba ñu dem ci délégation Darou Salaam fas yéene taatan ay kaddu rek ci Serigne Cheikh Abdou Khadir su ko defee rek ñu ànd ak waa kay kon mbokk yi ginnaaw bu ñu jógee ci kër Serigne Massamba ñu ngi fii ci Darou Salaam di délégation bi bàyyi ko ci Serigne Abou Mohamed xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun Mbacké ñu ànd ko ci njiitul Serigne Ahmad Mbacké Gaawaan mu ànd ak Serigne Cheikh Abdou Khadir imam ànd ak Serigne As Mbacké moom Serigne Amidoun waaye ànd itam nag ak Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Modou Rokhaya Mbacké Serigne Amidoun mu Serigne Mamor Sikab ànd itam ak Serigne Djili mu Serigne Abo ak bokk yi ñu àndal yëpp kon Serigne bi Cheikh Abdou Khadir wuy si ngeen ci li nga xam ne mën nañoo wax ne 1926 la ko sëñ Touba digle woon 2026 Cheikh Mouhamadou Mountakha woote waat ko njabootu Serigne Gaawaan gépp àndandoo ak njabootu sëñ Modou Mamoun ñëw wuy si liggéey boobu ana yan kaddu la ñuy yëkkati mu jëm ci taxawaay bi. jërëjëf Serigne Fallou ñu nuyoo tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noonu nga ko waxee rek teew nañ fi ci ndigalul Serigne Abou Mouhamad mi xalifab Cheikh Mouhamadul Mamoun mu boole ñu ak bokk yi noonu nga ko limee te ñun ñooñu buñ fi teewee dañ fi teewalal kër borom Gaawaan gépp ndax jenn jëmm lañ
ñu wuy si Cheikh Mouhamadul Mountakha al Khalifatul Am ñu di ko siyaare ci turu sëriñ bi di ko ndekkaat ci bisam bu rëy bii nga xam ne ci ay tawfeex xam la bokk te yàgg naa ami tawfeex ci yoon wi bi mu fi toogee ba tey gis nañ murid yëpp maase nañu seere yitte jëree ji nga xam na ko ci liggéeyub sëriñ bi ak yéeneem ju rëy ak taxawaay yu rëy te lépp lu mu ci mas a nekk lu ne ànd na ko ñi ko war a àndal yëpp ci bokk yi ci taalibe yi bàyyiwut kenn ko yaatal mbiram la sëriñ Abo nag ci turu Daaru Salaam gépp ak njabootuk maam Cheikh Anta gépp ñuy seere ne wuy si nañ ko ci liggéey boobu yi mu wote te fës nañ ko yéene ànd ak moom nii mu ko tàmbalee tey jii duñ tegg suñ loxo duñ tegg suñ tànk dañ ko fas yéene ànd ak moom ak lépp lu sumbati ci kanam te loolu it képp ko ñu ngi lay tudd di tudd borom gaawaan muy njabootu boppam gi di ay taalibeem di ay soppeem di ay wëllëreem ñu ngi ci biir loolu yi ñun daal waaj nañ ba jëkk liggéeyal Sëñ Tuubaa dong moo ñu fi bàyyi te moom mii ko fi nekkal moom lañ ko fas yéene àndal ba faaw insha allah ñu ngi ñaan nii ñu ko tàmbalee tey yii nag yàlla nañ am tawfeex fekk bu ñuy sotti bu soobee yàlla te liggéey bu ci war a toppaatit jekk nañ bu noppi Daaru Salaam moom alali Sëñ Tuubaa la te duñ ci jóg ba faaw insha allah jërëjëf. jërëjëf muy kàddu yu bàyyi ko ci ki nga xamante ne bii moo di Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacke isaare bu baax a baax xam naa rek kon dañuy daal di dem Mbacke Xewar waaw mbokk yi ginnaaw kàddu yi tukkee ci njabootuk sëñ Massamba jaar ci njabootuk Cheikh Modou Mamoun di maam Cheikh Anta ñëw nañ kër Serigne Mor Diarra magi mag fas yéene teew kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci Serigne Cheikh Ismaïla tam yebal délégation bu mag xam naa bu ñu àndee ak sëñ Jili danañu leeral délégation bi ak wuy si wi nga xam ne wuy si nañ ko ci woote bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi nu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifa Maam Mor moom Soxna Jaara mu yónni ñu fii ci woote bi Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xam ne mi ngi koy woote te di ko wootee lislaam te mooy tegu xeeru beesal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mën nañu wax ne ci la adduna yi defaroo ndax Cheikh Mamadou Mountakha kat ab junjam mooy junjub sëriñ bi te fi jamono toll ngi xeexoo be ŋaayoo bi lépp jëm ci adduna moom mu woowaat nit ñi ne ñëw leen dellu ci yàlla nit ñi delloo ci yàlla mooy beesal néegam bi kon loolu ab junj la ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér nag ndax moom kat ab yëngoom ak ab dalam lépp lislaam rek la lépp beesalaat ak rafetalaat ak wanewaat njàngalem Sëriñ Tuubaa la ndax ab yëngoom lépp xam-xam la ak taalu bi te fii jamono toll gis nañu ne dara mënu ko defar lu dul xam-xam ak taalu bi kon nag ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te xamal ne njabootu borom saam day lawoon démb ak barki démb rek loolu Sëriñ Cheikh wax ne mi ngi koy xamale mi ngi ci ginnaawam fu mu nekk moom la fa nekk lépp lu ma nekkit na xam ne gëm nañu ne ñoo ci war a njëkk ci ñoo ci war a mujj fa suñu yéene kenn man ñu ci yit kon sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu nu yabale ñu ànd ak rakkam yi di sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Ismaïla sëriñ Fallou Mbacke sëriñ Cheikh Atta ak sëriñ Moustapha Mbacke sëriñ Mbacke ñooro ñu teewal ko fi li xam ne daal moom laxasaayu na fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéey bi ba lépp sotti kon nag ñu ngi santal yàlla baax bi ñu suñu borom boolee ci lii nga xam ne tawfeex la jot ku ko fekk ku ne war nga caa góorgóorlu bu baax a baax def ci loo mën loo mën mi nga soññaan njabootu borom saam gépp nag ñu xam ne lépp lu ñu defal Sëriñ Tuubaa li mu ko waxee rek ñoo ci war a njëkk ñoo ci war a mujj kon sëñ Fallou Galas ñoo ngi lay santaat baax di la gërëm di sëñ mbokk taalibe bi jërëjëf Cheikh Abdou Khadir kon ci kaddu yooyu nga xam ne kaddu yu am solo la jógee ci waa kër Maam Mor Diarra borom saam ginnaaw bu ñu noppee nag xam naa danañ doxantu dem ci njabootu maam Cheikh Rahma Fall danañ doxantu dem ci njabootu maam Cheikh Rahma Fall su ko defee itam man faa taatan ay kaddu mbokk yi ñi leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci taxawaay yi ni ñu ko waxee léegi nii rek ginnaaw bu ñu jógee ci njabootuk Serigne Massamba jóge ci njabootuk njabootuk Serigne Modou Mamoun di maam Cheikh Anta jaar ci njabootuk Mamor Diarra ñi ngi jëm ci njabootuk maam Cheikh Rahma Fall Lamp Babul Mouridine fas yéene taatan ay kaddu ñu santaat
ñu santaat bu baax a baax sëriñ Xaadim Ñang kennal sëñ Touba ci gàgganti bi nga xam ne wala fàttali gi ndax yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee lu jëm ci jumaa ji njabootu sëriñ Maxtaar Bintaloo teew fa yaakaar naa ne am nañ fa ay kaddu bu ñu teewloo woote bii sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote te daa mel ne ndigal li 1926 la ko sëñ Touba joxe woon bu ñu toogee mu de ab xarnu di 2026 Cheikh Mamadou Mountakha woote waat liggéey bu mel noonu seen waajur yu baax ya bokkoon ca woote bu njëkk ba suñ borom defal leen xaas ngeen bokk ci woote bi am na ay kaddu yoo xam ne kaddu yu soññe lay doon du mën a ñàkk bàyyi ko ci yow jëm ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu kaddu yi de xanaa kaddu yu mbégte la rek mbégte si sunu xol ci bu jógee ci sunu xol nag te di sant yàlla itam léegi laay wax nga sëñ Fallou Ñang mi mu naa ma war na noo sant ñun ñi nga xam ne sunuy waajur fekke woon lu jëkk loolee yàlla bàyyi nu fi ban fekke waat lii kon cant gu rëy la te ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha liggéey bi mu àgg coleet dam ko bëggee mu fekke ko te taxawee ko lu yàgg nag ci barkeb Sëriñ Touba nun mbokk taalibe yi ñu gunge ko ci loolu ci barkeb Sëriñ Touba lu ñu am daal dañ ko ci def te yàlla nangul na ko loolu rek laa ci am lu ma doon wax jërëjëf. sëñ Xaadim yaakaar naa ne kon jërëjëf kaddu yooyu yu am solo la yaakaar naa ne waxtaanee jumaa ji ak taarix bi ñu andi ci njabootu sëriñ Maxtaar Bintaloo kaddu lay doon yoo xam ne kaddu yu am solo lay doon kon damay doxantu dem ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine dañuy àndandoo dem ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine su ko defee taatan fa ay kaddu ginnaaw boo xamante ne bii jóge nañ ci njabootu borom Sam jóge ci njabootu maam Cheikh Anta jaar ci njabootu Serigne Massamba jaar ci njabootu Serigne Maxtaar Bintaloo kon yaakaar naa ne day jaadu ñu ñëw ci kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine su ko defee taatan fi ay kaddu lépp rek jëm ci liggéey bi ngir woote bi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko ginnaaw bu ñu laajee ndigal rek laaj fu ñuy jëm bu ñu jaaree ci bunt bi rek laaj ko fu ñuy jëm waaw kon day mel ne Fall Yaram noo ngi waaw noo ngi en direct ànd ak yéen ci télévision bu mag bi ne ci jumaa ji ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote waat na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall teew nii di buntu këri Cheikh Ibrahima yëpp ñu war a am ay kaddu rek ginnaaw bu ñu jógee ci kër sëñ Massamba jaar ci kër sëñ Mor Diarra jaar ci Darou Salaam kër maam Cheikh Anta ñëw ci kër sëñ Maxtaar Bintaloo tey ñi ngi kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine fas yéene taatan ay kaddu ci ni nga xam ne noonu ñu ko faral di waxee ñoom ba ñu wax jatu leen socc ak bokku ci yaakaar naa ne ba ñu wax waaj leen it sëñ Fallu moom sëñ Moudou Aminta kere ba ko baayam bu baax ba waxee na ko na ngeen waaj da ko ne jekk naa yaakaar naa ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall jekk nañ kon yan kaddu rek la ñuy taatan jëmee ko ci liggéey bi. waaw joxol sëñ Daam mi mu jottali ma samay kaddu joxol sëñ Daam. waaw bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu si turu Serigne Amdi Khady Fall di leen nuyu si turu Serigne Saliou bi nga xam ne mooy ndawam mu jox ko baatam jox ko kàddoom di siyaare Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram di siyaare njabootu sëñ Touba gépp di wax ni ñun moom li nu fi ni mooy ndigal rek li sëñ Saliou doon wax léegi mooy bu ne yanu leen nu yanu bu ne bëmax leen nu bëmax bu ne fab leen nu fab waaw la Cheikh Rafal jaayante woon ak sëñ Touba daal loolee si la njabootu Cheikh Rafal gi nekk ba tey moom daal na féeteeg yàlla moom mi ko xam nun nu féeteeg moom daal luy ak bëggam rek la Serigne Amdi Khady di teewlu waaw bu déggee ak bëggam rek nu mu ko bëggee rek fas yéene ko defee noonee waaw ñëw gi nu ñëwit tàbbi na si loolu muy baatum ndigal bi dañoo jot baatum ndigal si ñëw teew rek waaye leneen lu nu def loo woon nu nekk sax waaw Serigne baa ngi ñaan nag Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg Cheikh Modou Mountakha lii muy liggéey yàlla na ko àggaleeg jàmm te liggéey ba naal yeneen ak yeneen ak yeneen barkeb Cheikh Ibrahima Fall xam nañ ni mu téye Cheikh ni mu jàpp njabootu Cheikh Fall ak ni mu leen téye waaye ku ñeme dañ laa déey waaw ku xamit dañ laa xamal moom xam na lépp rek ñu ngi sàkku liggéey bii yàlla nañ fi teewaat di ko daloo si teewaat Cheikh Modou Mountakha mu taal yeneen nit nu ànd koog moom rek jërëjëf kon kaddu yooyu moo tukkee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon yaakaar naa ne bokk yi Fall kon day mel ne sëriñ baa ngi jege si xam naa day mel ne sëriñ baa ngi jege si ginnaaw buñ taatanee kaddu yooyu
noonu ñu ko waxee rek léegi dañuy daal di doxantuwaat dem àndaat ak mbokk yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci jumaa ju mag ji muy yokkub jumaa ji yaakaar naa ne liggéey la boo xam ne liggéey bu ràññu ko la ñoo ngi ziar bu baax a baax kon ñu ngi ànd ak yéen rek ginnaaw bu ñu jógee kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mbokk yi danañ amaat yeneen réaction ci bokki taalibe yi ndax day mel ne yoonu murid yëpp wuy si kenn desut ñoom ñëpp wuy si nañ kon yaakaar naa ne ñi ngi am ñi nga xam ne ñoo ngi topp ci MK TV di Mosquée Touba jumaa ju mag ji télévision bu mag bi ñu àndandoo ci biir liggéey bi fas yéene ànd ak mbokk yi ci lépp loo xam ne ruuse na fi rek ngeen mën ko am en direct fii ci télévision bu jumaa yi Touba seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo ànd ak yéen ci micro bi fi nga xamante ne bii mooy télévision bu jumaa yi Touba muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy liggéey di ko liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul waaye di néegu suñu borom subhanahu wa taala bu ñuy def moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ruuse na fi rek ngeen mën di ko am en direct ci seen télévision MK TV liggéey bi nekk liggéey bu am solo ni ko Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha wootee yaakaar naa ne yëpp ay wuy si ndax lan ñi amutoon taw feexe fekke 1926 tey jii am nañ taw feexi fekke woote bi Serigne Mountakha bi ci 2026 muy liggéey boo xam ne yaakaar naa ne du laal suuf keroog ba mu toogee rek moom Cheikh Mamadou Mountakha loolu la waxoon ne kaddu yàlla gi bu mu laal suuf waaye yaakaar naa ne kaddu yàlla gi du laal suuf bi mu songee barabu xam-xam ba am fu nit ñi mën a jànge commencé faa jàng ba yàlla dogal wuur bu njëkk bi génn ci la song néegub yàlla bi te ku ne xam ne al madaris xablal masajid kon yaakaar naa ne moom dégg na bu baax a baax li muy def néegub yàlla bi nag mu fas ku yéenee def noo xam ne bu noppee dana méngoo ak ni ko borom bëggee woon ñaan gu ne sëñ Touba ñaan na ko ci wax fir li man banaw binaa ahar rafi wax fir li man amaruhum bihi jami wali jamihi man ahanahum ala binaa ihal lasi bi falikahtala yaakaar naa ne sëñ Touba li mu ñaan ci jumaa ji neewaa nañu gis ko lu toll ne mu ñaan ko foofu ci yàlla jéggal mboolem koo xam ne yaa ngi ci ak noo ci nekk rek yaakaar naa ne sëñ Touba ñaanal na la ak njégalug yàlla njégal googu nag moom lañ dabu si tey jii fas ci yéene ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha bokk yi liggéey ngi bi yoo xam ne kum raw li ci sëñ Touba diggee maanaam ku ci ñaq ku ci joxe ndigal ku jàppale ña ko digle ak nu ci waay mën a jàppe rek sëñ Touba ñaanal na la njéggalug yàlla te doomu aadama lu mu am te amutum njéggal amut dara kon yaakaar naa ne njéggal googu moom la Cheikh Mamadou Mountakha bëggal ñëpp moo tax ñu woote waat liggéey bi tey jii fas ko yéene ànd ak yéen incha allahu rabbi lépp loo xam ne nag tukkee na ci liggéey bi da ngeen ko mën a am en direct ci seen télévision bu MK TV xam naa damay jéem a taatan jël Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma benn réaction ci Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma maamam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fondation woon liggéey bi ñu toog ak moom di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké mun Serigne Cheikh Gaïndé Fatma Serigne bi yaakaar naa ne tey jii wuy si nga woote boo xamante ni bii sa maam ju baax ja moo ko woote woon bi sëñ Touba di joxe ndigal li moom la ko joxoon muy 1926 mu woote woon liggéey bi jumaa foofu bakkanam bépp teg ko ci ba 2026 di téeméeri at ñu fekke waat Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote waat liggéey bi yaakaar naa ne diggante boobu am njàngatal fi di ab xarnu bu mat sëkk ana yan kàddu nga yëkkati jëme ko ci woote boobu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu mboolem mbokk ji lu ñu seetaan yëpp di ndokkel nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem yoonu murit waaye su ma ko ndokkeelee mooy ndokkel naa lislaam jëpp ndax tey jii ndam mooy lislaam la ndax loolu nga wax keroog ba Cheikh Mouhamadoul Moustapha di sa xeer yi ànd ko ak bokkam yu baax ya Sëñ Fallu jiitu woon ca liggéey ca ba 1945 Sëñ Fallu jël ko ba mu àgg Cheikh Abdou Lahad noonu Sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou Cheikh Mamadou Baara sëñ Sidi Makhtar ba tey gi Sëñ Mountakha loolu liñ ci mën a jàngatee mooy wane ne
sëriñ bi amul tànk ginnaaw ndax kenn ku ne ba nga ciy yëngutu booba la nga ca doon def kii maan la woon lu yéeme woon la waaye boo fi jógee ki la wutu lam cee def day mel ne sax moo ëpp ke jiitu la mu defoon kon loolu lu mujj ñëw rek daanaka day mel ne mooy li ëpp benn jàng moo di ña nga xam ne ñoo doon sonal sëñ bi ne ko lii du fi amee wala nga jàpp ne sàkk ci ñàkk gi jax jëm amoon ca Gabon tey gis suñu borom fay na ko kon dañuy sant yàlla te xam ne ki nu àndal mooy ki mat a àndal te xam ne liggéey bi lislaam rek mooy li nga xamante ni mooy li mat a song te loolu rek mooy li nga xam ne mooy li am solo di ñaanal nag sëñ Mountakha liggéey bi nga xam tàmbali na ko ànd ko njabootu Serigne Touba gépp na ko tàmbali ci sëñ Sidi ba ca ka gën a tuuti ndax kenn ku nekk gis ñoom ñëpp ni ñu ko àndee ak moom ku ne la nga am ak la nga mu dajale nga ko indi ko te ñoom ñëpp ñi ngay waajaan ngir dellu si waat kon ñu ngi ñaanal mu àggale ko te fekk fii ñëpp ba nii ñu ko ubbee nga dajawaat fi nii ñu ko tàmbalee nga dajawaat fi di ko ubbi ci njiitam ci darajey sëriñ bi. jërëjëf muy kaddu yu am solo bàyyi ko ci ki nga xam ne moo di sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma kon xam naa bokk yi dañuy daal di préparer ndax sëñ baa ngi ñëw ñu waaj day mel ne sëriñ baa ngi tàmbalee di waaj a ñëw ubbi nañ bunt bi dafay mel ne Cheikh Mamadou Bachir mooy bëgg a dugg si day mel ne Cheikh Mamadou Bachir mooy bëgg a dugg si seen naa délégation guy mbindu ci njiitul sëñ Moustapha mu ànd ak ñëpp ñu ngi war a àndal day mel ne mbooloo mi ñu ngi ñëw ubbi nañ bunt bi day mel ne ñu ngi ci wàccaay ngir jege si sëriñ bi bunt bu ubbeeku na waajal nañ fi ñuy tege xeer wi andi nañ ciment bi ak ndox mi lépp waajal nañ ko yéen a ngi koy gis noonu foofu la ñuy tege xeer wi mi ngi noonu si woo yaa ngi noonu def ciment bi ak suuf si ndox maa ngi noonu yaakaar naa ne wàccaay wi mat na lépp ngir lan ngir teg première pierre bu yeesalaat jumaay Touba ginnaaw bu mu amee téeméeri at ci ndigal li Cheikh Mamadou Mountakha sowewaat ñu ñëw wootewaat ko ñu fas ko yéene liggéey kon liggéey baa ngi noonu ñu mel ne mbokk yaa ngi waaj sëriñ baa ngi jege si mel na ne du sori lool ñu ngi ci réglage yi mel na ne ñu ngi ci réglage yi danaa jéem a jël jege Cheikh Abdou Samad ñu àndandoo teewlu ëttu murit di Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou Serigne bi tey jii yaakaar naa ne wax yàgg ngaa kañe ci sëñ Touba yàgg ngaa damoo sëñ Touba yàgg ngaa bàkkoo ndamul sëñ Touba waaye yaakaar naa ne ndam lu rëyee nii tey jii defoon nañ ne adduna duutuñu ko mayaat muy bi sëñ Touba joxee ndigal li Cheikh Mamadou Mountakha sooyewaat adduna fi adduna toll tey tàkk tey jii mu wootewaat yeesalaat néegub yàlla boo xamante ne bii ay milliards la ci fas yéene def te doomi sëñ Touba yi ak sëti sëñ Touba yi yéen ñëpp ngeen mën a maase miraas seen bopp ngir ne ko li nga bëgg faaw mu am yaakaar naa ne loolu ab soññe la sëriñ Abdou Samad du ñàkk kàddu yi ci murid yi barkeeloo. waaw xam naa di nuyu bokki taalibe yëpp rek tey bég lool nag ci bis bii bisum ndamul murid yëpp la waaye man na ndamul jullit yëpp sax ndax sëñ Touba njariñul jullit yëpp la ko Cheikh Sidé ne woon as-Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadihi al-xalaa'iqa kullaha mawlaaha xéwlu yàlla nga ko yàlla wàcce ci bindeef yi ñëpp la bokk loolu bu ko ñëpp xamee rek noppalu waaw kon nag sëriñ bi moom lépp def na ko door noo woon gannaaw gisatuñ ko lu nekkit bu jotee rek kam ko teg ci loxoom dana ko def waaye noppi na ci lépp lii nag cërub sëñ Muntaxa la yaa man wahabta li xayra fayadaan wajudta li fadlan bi shahri ramadan fadlullahi jooji nag jàpp naan lii ca la bokk naajitu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal muna wal fayadaan samadu qad awsalta li fi ramadan maa rumtu min ka xabloo bi fayadaan kon nag yooyu mu wax yépp ci ramadan bu yàlla dogalee liggéey bi ñu doon ko saytu ba mu noppi ba war koo tàmbali mu tolloog jeexiiti ramadan day andiwaat bayit yooyu ak li sëñ bi wax ci ramadan te dane suñ borom dama bette ci ramadan ci kun fayekoon
fajaani bi ramadan al akrami bikun wa bismi al azimi al azami la gaa ñu baax yëpp doon wut mu xañ leen jàmm ñu di ko wut ci seen borom moom ramadan la ko suñu borom bette jox ko muy ismullahi al azam ak kun fayakun kon nag bu sëñ bi dàkkee ramadan te sëñ bi ne sahru ramadan sirriya mooy sama secret kon nag murid yëpp war nañoo rafet njort